أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla gën a dolli sutura su ko defee rek ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loolu suñ ko déggee rek xamal ne am na loo xamante ne jot na xew ci réew mi ñi nga xamante ne ñoo bëggoon dem fële sa Europe mooy Espagne sa seen gaal gi mujjee këpp mu am ay moor yu bëri su ko defee rek li ñëpp doon wax rek li tax ndaw ñi di jug di dem ku nekk xam na li waral loolu waaw ku nekk xam na li nga xamante ne moo waral ndaw yi di jóge fi di dem parce que bu ñuy dem dañuy génnee xaalis bu bëri dinañ génne ay 400 000 300 yu jëm kaw pour mën a dem fële sa xamante ne mooy Espagne yaakaar ne suñ demee foofu seen dund foofu la mën a gën a nekk à l'aise parce que gis nañ ne ñàkkul ne am na ñenn ñoo xamante ne gis nañ leen ñu dem foofu waaye nag yàlla dimbali leen réussir am si ñoom su ko defee rek bépp ndaw boo xamante ne bëgg na góorgóorlu pour tekki pour mën a defar àddunaam mën a dimbali ay waajuram mën a dimbali ay magam rakkam parce que ñenn ñi nag dinañ gis si ñoom seen famille mu xaw a demee naka su dul noonu di yeew di gis seen waajur bëgg a taal añ mu xaw a leen të wala ñu xëy ñu laaj leen njëgu location amuñu ko ñi ñu xëy leen wala laaj njëgu ndékki pour ñu jàppale seen waajur amuñu ko wala sax ñenn ñi sax am na ñoo xamante ne ñoo góorgóorlu di liggéey waaye nag di liggéey te doom xaalis loolu tamit lu doy waar la parce que dañu war a dimbali képp koo xamante ne yaa ngi ci bërëb di liggéey rek wala la may doole boo xamante ne yow lépp loo bëgg a faj dina ko mën a faj waaye nag dañuy gis salaire yi nga xamante ne salaire yu misérable yoo xamante ne nit ki su ko fayoo ko sax balaa une semaine wala sa xaalis bi jeex takk li si des day mujjee taxale di leb ay paas wala muy dox xam na di dugg si yeneen affaires yi wala stop lu nekk lay gis su ko defee rek kon de loolu bi am nit ki gis loo xamante ne wóor na fii su fa demee moo te ne fuuf fi nga xamante ne mooy Sénégal kon su ko defee kooku dina ko jaral lu ne pour mu génn réew mi dem fële xamante ne mooy Espagne lenn tamit mën na jur tamit loolu dina gis koo xamante ne man nekk si benn koñ am lu mu bëgg wala cër bi nga ko war a joxuñu ko waaye gis keneen koo xamante ne moo ngi fële sa réew bitim réew waaye su ñëwee ñu gis ne cër bi nga koy jox ëpp na lool waaw moo tax ñu bëri tamit di am ñu bëri dañ bëgg am na ñoo xamante ne dañ bëgg di wanewu am ñoo xamante ne yàlla leen nattoo loolu dañ bëgg di wanewu waaye rek su yàlla defee nag yow sa manin demeewul noonu da ngay obligé rek def fi say morom yi di def rek ne jël sa bakkan rek ne baal ma dem rek su ma eggee baax na su ma yeggul tamit ma xamante ne yegguma waaw comme ni mu ko waxee rek Barça wala Barsak instant yi loolu moo fi am et puis tamit am na ñoo xam ne dañuy gis tamit seen morom bi tamit dem egg si jàmm ak salaam amuñu benn problème ñu oo leen tamit wax ak ñoom loolu ne leen wax dëgg yàlla yoon bi amul benn risque yoon bi neex na kërëb expliqué ñoom tamit ñu gëm li leen wax ñu topp si loolu tamit dem waaye nag man si leen rek laa bëgg a focus mais gouvernement bi nen fexe ba dimbali ñi nga xamante ne ndaw yi nga xamante ne ñoo ngi si wàllu bërëbu liggéeyukaay di góorgóorlu salaire ñu xool salaire yi wax dëgg yàlla salaire yi dem bi demeewul noonu moo tax ndaw ñu bëri duñ bëgg di toog Sénégal fii am na ñoo xamante ne sax suñuy fayeeku 200 000 300 000 sax dina leen jaral ñu génn fii pour dem feneen waaw parce que lu yàlla xam doy na wax ma laataa nañ leen salaire 300 000 400 000 sax di nga dem ba dee fii Sénégal waaw ay salaire yu 50 000 60 000 day gis 100 000 francs su bëree bëri 100 000 salaire yu 100 000 la am sa jabar am sa doom wala fay location wala jàppale say waajur yooyu yëpp moo tax it ñi dugg si yenn mbir yi ñii di dugg si wàllu drogue bi ñii di dugg si wàllu yeneen ni xam nga ñii rek dinañ jaral ñii dem bi tukki suñu demee baax na suñu yeggul tamit ñu xamante ne yàlla ko dogal kon su ko defee rek ngóor gi nag il faut ñu jug si bu baax a baax waaw il faut ñu jug si fléau bi baax a baax pour jéem ko arrêté
waaw gëmloo ndaw yi tamit di leen jàppale si wàllu liggéey si tamit suñ leen jàppalee tamit ñu encadré leen si wàllu boobu waaw bañ leen seetaan rek bañ leen seetaan waaw bañ leen seetaan su ko defee rek ñoo ngi naxaru wax dëgg yàlla waaw di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo faatu nag yàlla yee sa yërmande si ñoom yàlla jéggal leen yàlla yërëm leen xaar leen àjjana su ko defee rek dee leen comme accident rek waaye du doon loo xamante dañu xaru déedéet du xaru de parce que moyen de transport lañ yëg nañ si yaakaar may nag loolu la demee mais nag du question la ñoom dañ dem pour xaru déedéet wax dëgg yàlla xaru ñi ñoo ngi si yoon tegu képp koo xamante ne ñii dañoo xaru moom yow moom xam nga nag fi nga teg moom wala indi dalil wax ko doomu aadama yi waaye nag yoon la comme tukki rek la comme nii nag si tali bi di dox wala ñu si kaw di yéeg avion noonu la tamit yàlla tamit defee ne ñoo xamante ne dañuy mën a yéeg si ay bateau di dem wala yéeg si gaal di tukki lépp si la su ko defee rek xam nga jël gaal gi risque la moo tax jël gaal gi risque la waaye nag tukki la comme tukki yëpp su ko defee rek di leen ñaanal yàlla